abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. mbokki jullit yi, mbokki taalube yi, mbokki université Abdoulaye Diop Bichri 2 maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel di leen baalu xaq di leen baal di ñaan sunu boroom boole nu jéggal. yal na yàlla gën ñoo xiir ci siraatal mustaqim, yal na yàlla gërëm sunu jëf yépp, yal na yàlla gën ñoo jubale ak ngërëmam, jubale ñu ak leeru lislaam, gën ñoo méngale ak njub ji mu jox yanant bi alayhi salaatu wassalaam. di ñaanal sëriñ Muntaqa Bachir mi toogaayal Cheikhul Xadim, yàlla na ko yàlla doole yàggal ci sunu kanam, defal ko wér, mu yàgg noo jox ndigal te yàlla dimbalinu ba nu dëppoo ak ndigalam. nu ngi nuyu kilifa yu tedd yi ci jataay bi yépp, di ci jiital sang yi nga xam ni ñooñu yilif, di ci teg sëtu seex yi, di nuyu boroom xam-xam yi, di nuyu soppe yépp nag, rawatina ñiy taxawu liggéey bi, di ziyaara ñépp, di leen ndokkeel, di leen sant, di leen gërëm, di jégglu ci yeex te tàbb si ci àllarba ji ci waxtaan wi nga xam ni ñu ngi koy ànd ak yéen àllarba bu jot ci téere Cheikhul Xadim bi tudd Masalikul Jinaan, ñu koy jéem a tafsir di ko ànd ak mbokk yi ngir ñi xamoon mu leen di fàttali, ñi xamul man cee xame, ñun ñi koy wax it ñu man ci di fàttaliku di nafaraale. lu ko defee kon ñuy gàddu téere yi di ko ànd ak nun. ñu ngi jégglu tam ci yeex gee tàbbi si dañu nekkoon ci ay yitte, guddee tàbbi si fàtte woon naan tey la jataay bi. Cheikh Abdoul Khader Fall moo ma ko fàttali léegi. kon nu ànd ak yéen ci Masalikul Jinaan. nu ngi taxawe woon ci buntu bi njëkk. xam ngeen ni sëriñ bi faram fàcceel nanu ni xam-xam séddalikoo, mu am ci bu zaahir boo xam ni mooy bi feeñ, am ci bu baatin boo xam ni secret la bu yàlla lëm, booba di tasawuf bi nga xam ni nag moo feeñ muy xam-xamu sharia di fiqh, di jàngale lépp lu aju ci diine ji, fu ñuy jaar ba mu yemb rafet, buñ ci juumee nan lañ koy defaraate ba sunu boroom man ñu ko gërëmal. mu wane nag ni xam-xam bi nga xam ni mooy xam-xamu zahir bi feeñ, kooku yàlla da ko jagleel mbindeef yépp, moo tax ab yenantoom buy ñëw da koy jox mu yaatal ko ngir ñépp jote ci xam nu ñuy jaamoo seen boroom. ba ca des nag muy xam-xam bi defar xol yi, di defar biir bi, kooku yitte ju kawee ci yóbbu nit. ku ca bëgg a àggit faaw nga jaar ci sharia ba keroog ngay àgg ci xaqiiqa nga xam ne léppam dëgg la, nga xam ne looy jëf day ànd ak ixlaas muy sellal, day ànd ak sidqu muy dëggal. su ko defee kooku mooy tasawuf. ñaar yépp sëriñ bi faram fàcce na ko. mu wax nag ni képp koo xam ni ñëw nga ni damay doxe sharia kese, muy àtte yi yàlla tëral, ba tax nga sàggane la nga xam ni mooy tasawuf lay defar jikko yi ci biir, di ŋàññi ñi nga xam ne ay mutasawifoon lañ daan dund tasawuf. Cheikhul Xadim nee na sa jëf jooju ngay jëf danañ ko tudde jëfu faasiq, koo xam ni saay-saay la. waaw te nee na képp koo xam ni yaa ngi gannaawal mbiru tasawuf mel nga ni faasiq. koo xam ni tamit nekk nga ci mbiru tasawuf ba tax ngay ginnaawal mbiru sharia mel nga ni zindiq. waaw nga xam ni day mel ni naafiq boo xam ne li muy wane ak li ci biiram bokkul. su ko defee kon yooyu yépp sëñ bi wax nag ni ki gën a yell topp ko mooy ki boole ñaar yépp, kooko gën a yell topp ko. loolu tamit mu ni imaam Malik radiyallahu taala anhu mi nga xam ni ci ngéeram lañu gën di attewoo ci boroom ñeenti ngéer yi, loolu la saxal, waxi imaam Malik la rahimahullah. su ko defee foofu la ñu taxawee woon
mu bëgg a ànd ak nun nag ci diggante xam-xam ak jëfe xam-xam ba al ilmu wal amal su ko defee ju teewlu ko bu baax yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp mu ni wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal fa fihima ijtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya nee na wal taalaman na nga xam yow miy jàng téere bi yow miy wut si xam-xam na nga xam wal taalaman na nga xam bi anna ilman ni nekki xam-xam wa amal ak jëfe xam-xam huma ñoom ñaar wasilata saadati ñooy jokkuwaayu texe xam-xam ak jëfe ginnaaw bi nga jàngee ba xam li la war ak li la warul muy xam-xam nga koy jëfe di ko pratiquer muy théorie ak pratique moo tax mu ni wal taalaman na nga xam bi anna ilman ni niki xam-xam wa amal ak jëfe huma ñoom ñaar wasilata saadati ñooy yoonu texe gi mu ni ajal waawaaw day bañ rek nga jàng am xam-xam pare ca doo jëfe dara wala ngay jëf te yow miy jëf xamoo la ngay jëf la mu doon ndax amoo xam-xam kon la gën mooy jàng ba xam ginnaaw bi nga xamee tam nga fas yéenee jëfe la nga xam waaw Seydil Xaaji Malik radiallahu anhu di kilifa gu mag ci Sénégal waxoon na lu mel noonu ci téeréem bu ñuy wax Zajrul Qulub wax na ni wa in amalan ankaxta ilman tanaasala bi mulkin mudaamin laysa fiihi xurubu waaw nee na bu la yàlla mayee waxambaaneew xam-xam danga koy dencal jabar ju tudd jëfe su ko defee ñoom ñaar ñu ngénte doom ju tudd nguur gu sax goo xam ni ngànnaay du la ko may xam-xama la koy may ak jëfe loolu la ñu sëriñ bi di fàttali Seexul Xadiim radiyallahu anhu nee na maa ngi lay dénk ci nga xam ni xam-xam ak jëfe ga ñoom ñaar ñooy yoon wi yóbbu jaam bi ci texe mu ni waawaaw xam-xam kese toog te doo jëfe baaxul di jëf tam te xamoo la ngay jëf baaxul boo boolee ñaar yi nag yaa ngi ci yoonu jëm ci aljanna texe ca nga jëm moo tax sëñ bi ni kon ñoom ñaar ñooy yoonu aljanna mu ni waawaaw mu ni kon fajtahid na nga farlu fiihima ci ñoom ñaar ñépp comme wax na la ni xam-xam mënta ñàkk jëfe di ko gunge wax na la tamit ni jëfe xam-xam mënta am te xam-xam jiituwul waaw boo demee ci téere bu ñuy wax yaa ayyuhal walad imam Ghazali radiallahu anhu bind ko wax na ca yu mel noonu waaw kon al ilmu wal amal da ngay boole xam ak jëfe sëñ bi nag ni la fajtahid na nga farlu fiihima ci ñoom ñaar ñépp waaw fiihima ci ñoom ñaar ñépp ci xam-xam ak jëfe wa fi tasfiya ak ci sellal ga min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk wa fi tanqiya ak ci setal ga dafay bañ nga am xam-xam te xam-xam bi du ànd ak teggin su boobaa sa xam-xam bi ñuy coow bu amul teggin amul yar kon yow sellaloo sa xam-xam dafay bañ nga am xam-xam te buñ la dénkee alal nga luubal ko kon sa xam-xam boobu jariñu la dara ndax yow yaa waroon a tere nit ñi ñuy luubal daf lay tere nga am xam-xam te li ngay wax doo ci bàyyi xel sa boroom da ngay wax ci fit te la ngay wax du nekk dëgg loolu kon sellaloo sa xam-xam dafay bañ nga am xam-xam te fu ñuy faate waxtu julli yaa koy jiite kon xam-xam day ànd ak sellal ko ànd ak teggin ànd ak sàmmonteeg melo yu tax ñu xam ni am nga xam-xam moo tax mu ni fajtahid na nga farlu fiihima ci xam-xam ak jëfe wa fi tasfiyati ak ci sellal ga min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk tilim bu mu doon ni ngay fompe say yére bu tilimee nga fóot ko ba mu set doo bëgg lu ci taq xam-xamit da ngay góorgóorlu ci sàmm ko ba lu warul doo ko def
am nga xam-xam bul carte, am nga xam-xam bul tux, am nga xam-xam bul naan, am nga xam-xam bul déglu musique, am nga xam-xam bul dem ci bérébu caaxaan yi, am nga xam-xam bul nangu ger, am nga xam-xam bul wax loo gëmul. kon yooyu yépp gàkk-gàkk la ci xam-xam, ndax soo ko defee dañuy xeeb sa xam-xam. loolu la lay tere nag sëñ Tuubaa ni kon fajtahid na nga farlu fiihimaa ci xam-xam ak jëfe ñoom ñaar, wa fi tasfiyati ak ci sellal ga min kulli aafatin ci lépp luy gàkk-gàkk buy gàkkal sa xam-xam, wa fi tanqiyati ak ci setal ko ba mu set wicc. ko boo nee diw am na xam-xam ñun la mbaax gaa ko raw, diw am na xam-xam ñun la woyof gaa ko raw, diw am na xam-xam ñun la tabe gaa ko raw, diw am na xam-xam ñu ni maandu gaa ko raw. su ko defee kon da ngay xam ne setal nga sa xam-xam ba mu set, doo ci boole dara lu taq. loolu tam xam-xam da koy aajowoo. Sëriñ Tuubaa nee na mu ni wa saxihan bi sidqi wal ixlaasi kilayhima tasfar bil ixtisaasi. wa saxihan te na nga ko wéral xam-xam ba nga am wala jëfe ja ngay def na nga ko wéral bi sidqi ci dëggu. waaw diw am na xam-xam te dëgguwul baaxul, na nga ko wérale ci dëggu ga ngay dëggu. waaw nga xam ni tey kenn mënu laa ger, ci dëgg rek ngay nekk. wa saxihan na nga ko wéral bi sidqi ci dëggu ga, wal ixlaasi ak ca sellal ga. kon wa saxihan na nga wéral kilayhima, da ngay xaddam wooy bi da ngay wax wa saxihan na nga ko wéral, na nga wéral kilayhima képp kenn ci ñaar yooyu. lu mu ci jublu xam-xam ak jëfe, moo tax mu ni kilayhima képp kenn ci ñaar yooyu xam-xam ak jëfe na nga ko wéral bi sidqi ci dëggu, wal ixlaasi ak ci sellal. soo ko defee mu ni tasfar natija la kon da nga tuf bil ixtisaasi ci ngëneel wala bil ixtisaas ci jagoo. sëriñ bi nee na nga wéral képp kenn ci ñoom ñaar xam-xam ak jëfe ci dëggu ak ci sellal. soo ko defee xalset nga tuuf da nga am bil ixtisaasi ci ak jagle ak jagoo wala ak ngëneel. kon noonu la ñuy wérale xam-xam, noonu la ñuy wérale jëfe, fexe ba boole ci ak dëggu ak góorgóorlu ci sellal. mu ni wa bi tibaa'i sunnatil muxtaari ak ci topp sunna si yanant bi alayhi salaatu wasalaam al muxtaar ki yàlla tànn. diw am na xam-xam, nañu xool ba xam mu ngi topp sunna. diw am na xam-xam, nañu xool ba xam mu ngi xool jeexitalu yanant bi mu cay roy. diw am na jëfe xam-xam, nañu xool ba xam mu ngi dund sunna. kon loolu lu am solo la, moo tax mu ni wa bi tibaa'i sunnatil muxtaari ak la ngay wérale xam-xam ak jëfe mooy ngay toppaale sunnas yenant bi nga xam ni moom la yàlla tànn sallallahu alayhi wa sallam. mu ni salla wa sallama alayhi al baari. wax naa leen cheikhul xadim radiallahu anhu téere bu mu la man di jàngal, masala bu mu man di la jàngal, fànnu xam-xam bu mu man di la jàngal, ak lu mu mën a doon ak adoot sàmmonteeg moom fu mu ko fekk, saa bu tuddee turu ku tedd ki yenant bi sallallahu alayhi wa sallam wooy wu mu man di woy dina ko julli ci moom tollale koog wooy wa door a jàll. comme nag wax na la wa bis tibaa'i sunnatil muxtaari ci topp sunna al muxtaar ki yàlla tànn yenant bi, moo tax faaw mu tëjee beneen xàbb bi julli ci moom. mu ni salla yàlla na dolli teddange, wa sallama te dolli mucc, wala salla yàlla na dolli xéewal, wa sallama te dolli musal albaar yi yàlla miy aji sàkk àdduna àll yi ci yenant bi. kon yàlla miy aji sàkk àdduna yàlla na dolli xéewal ak mucc ci àll yi ci yenant bi. mu ni wa alihi ak waa këram, waaw wa sahbihi ak ay àndandoom, wa man ak képp koo xam ni tabia mu ngay topp tabia athaaruhum seeni saaw seeni jeexital seeni jaar-jaar min muqtadan tukkee ci koo xam ni ku ñuy roy la, wa mu tabi wala mu tukkee ci ku ñuy topp. waaw koo xam ni kuy topp bokk, koo xam ni day topp ak koo xam dañ koy roy. maa ngi ñaan xéewal ak mucc gi ma ñaanal yenant bi, ñaanal ko waa këram, ñaanal ko ay àndandoom. maa ngi koy ñaanal tam képp koo xam ni mu ngi topp jeexitalu yenant bi ak waa këram,
moo xam ci ku ñuy roy la ci moom wala ci kuy toppaate. mu ni wëkkun na nga nekk mulaaziman di aji taqoo lima ak la nga xam ni xat saqulaa diis na alayka ci sa bakkan ci yow min huma tukkee ci ñaar yooyu moo xam xam-xam wala jëfe wan naa it na nga sori alkasala tayel ga. nee na lépp loo gis ci xam-xam wala ci jëfe xam-xam moo xam muy xam-xam wala jëfe te saa boo ko yenoo di ko def dana diis ci sa bakkan day mel ni lu la sonnal. xam nga léeg-léeg nit ni xam-xam moo ma yóbbe daal comme jàng naa ci téere yi mu ni naa tabe kon bis bu jot dinaa maye gàtt-gàtt fukki junni ci sama dund. loolu mën naa metti ci yow waaye saa boo gisee ni metti na te xam-xam yóbbe la ko rek Sëriñ Tuubaa nee na gën caa wéy xamal ni yàlla nangu na ko lu baax la. xam-xam yóbbe la nga ni guddi gu jot daal comme jàngoon naa sunu borom tagg nitu yàlla ya wax ni dañuy taxaw guddi duñu nelaw ci seen lal seen wet lañ cey wéer te bu ñu amee wërsëg dañ ciy jariñe te tajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaan waaye wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun comme yàllaa ko waxoon man tamit naay góorgóorlu kon di taxaw guddi di def ñaar fukki rakka donte sax moom laa man mu dem ba jëmmi jamono nga commencé di jàmbat naan seet sama taxawaay bi daal mel na lu diis ci man xamal ni baax na wéyal boo ko mënta dolli bu ko wàññi. yaa ngi doon tabe di dimbilee di saraxe aljuma ju jot jékki-jékki saytaane bëgg caa dugg naan la li ngay saraxe bari na te ngaa dajale dara denc xamal ni baax na ndax sa bakkan a commencé di bañ. moo tax sëñ bi ni wakkun na nga nekk mulaaziman di aji taqoog lima ñeel la nga xam ni xat saqulaa dana diis en layka ci yow min huma tukkee ci xam-xam wala jëfe loo xam ni boo koy jëf dana diis ci yow wala loo xam ni boo koy jàng dana metti ci yow te mu wóor na ni man nga ko taqool ak moom rek. mu ne wan naa it nga sori alkasala tayel ga tayel baaxul day xañaate. mu ni waddum na nga sax alal lësi ca la nga xam ni tasbutu danga sax ali ca loola law jaaka doonte dikkal na la almawtu deega kama xat sabbatoo ni ki nga xam ni noonu lañ ko saxale ñoom boroom xam-xam ya. mu lay jox beneen conseil la nga xam ni saa boo koy def ci xeetu ibaadaat yi ci xeetu nawafiil yi lum ci doon nga koy def te mu wóor la ni yow mi koy def bëggoon nga bis booy deewee ca loola moom sëñ Tuubaa nee na nga ko saxal. xam ngeen tey ku ne mu ngi ñaan di jàng alquran ba ruwam tàbbee noonu aljanna ku nekk a ngi ñaan di julli ba mu yàgg mu jaare fa dox génn àdduna ñu ni diw de ci julli lañ ko fekk. ku ne ngi ñaan doon wird ñu ni kurus ga ci loxo bi lañ ko nangoo comme le Serigne Salih am ak Serigne Chouaïbou. ku ne yaa ngi doon ñaan man de damaa demoon di aj màkka far des fa kon yooyu yëpp ay mujj yu rafet la. moo tax nag mu ni la nga xam ni boo koy def di nga bëgg dee fekk la ca xamal ni loolu lu baax a baax la nanga ca sax. niki noonu tamit safaan ba loo xam ni boo ko doon def tey bu ñëwoon diw ci nangam lañ ko fekk mu koy def dee fekk ko ca da nga tiit bërët war ngaa xam ni baaxul. ku ko dégg tiit ci saa si ni yee diw ci nangam la deewee loolu xam ngeen a xam ni kon baaxul. moo tax sëñ Tuubaa ni waddum na nga sax alal lësi ca la nga xam ni tasbutu di nga sax àll yi ca loolee law jaakal mawtu donte deewang la doon dikkal kama xat sabatoo ni ki ñu ko saxale ñoom boroom xam-xam yi. tey wóor nañ la boo nekkoon di jàng alxuraan ñun la dee ngi bëgg a ñëwit doo tiit ndax bu la ci fekkoon tamit lu baax dong lañ lay waxal. boo nekkoon ci jumaa di julli ñun la dee ngi bëgg a ñëw doo tiit ndax boo ca deewet dañ naan ci lu baax la wàcce liggéey. boo nekkoon di wird kazalika boo nekkoon di aj màkka kazalika boo nekkoon dee nga di def lu baax lu mu doon rek kazalika. waaye tey jii diw ñu ngi ko gis ca biir auberge ba mu ànd ak soxna su mu takkul wala diw nu ngi ko gis tey ca cinéma ba muy seetaani film wala diw nu ngi ko gis tey ca terrain làmb ja wóor la tey ji boo ca deewee jullit yu bari seen njort dina ñaaw ci yow kooka kon gaawal bàyyi balaa dee di la ca fekk ndax deelu gaaw a gaaw la. moo tax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu xaadimu rasul daal ñuy wax ni kon loo xam ni daal bu la ca dee doon fekk du tax nga bàyyi saxal ca loolee lu baax la. mu ni nag in taxtamil saa boo yenoo
mu ni in taxtamil saa boo yenoo fii zamanin qalilin ci jamono ju gàtt jamono ju néew jamono ju tuuti nga yenu ci masaqatan coona li zayni ñeel ñaar yooyu xam-xam ak jëfe yaa xalili yow sama xarit mu ni taslam kon da nga mucc wa taxwi te da nga làq baxdahu ginnaaw la nga yenu woon tanna uma ak xéewal dëxëran ci jamono joo xam ni tawilan ju gudd lay doon fii jinaani zi sama ci àjjanay boroom asama yàlla azza wa jalla lan la bëgg a wax nee na in taxtamil soo yenoo xam nga léeg-léeg nga nit sas naa sama bopp li may ñàkk solo guddi gu jot ma def ñaar fukki rakka comme naafila man naa metti ci taxawaay man naa metti ci say tànk man naa metti ci sa yitte yu bari waaye nga def naa ko li wajhillaahi rek di ko jaamoo sama borom ngir sàkkoo jegeñ yàlla sama borom nga sax ca Sëriñ Tuubaa nee na loolu boo ko seetee jamono ju gàtt la ndax nit ki jamono ji muy am ak jamono ji muy ñàkk am lu gàtt la kenn mënta assurer sa bopp di nga dund 100 ans te ku nekk boo xoolee tey diir bi nga dund boo moytuwul sax yaa ngi jëm ci sa bàmmeel doo dundaat lu ni toll wala lu ko jigéen kon jamono ju gàtt la nit am doomu aadama dundam gépp lu gàtt la boo koy seetlu moo tax mu ne la nga ca togg nag yenu ko ci jëf di ko jëf te yàlla tax mën nga koo tudde coono nee na te xam-xam yóbbe la ko wala jëfe xam-xam yow sama xarit nee na waaye nag loola na nga ca sax de ndax moo lay musal tey dina la jural nga làq ginnaaw boo génnee àdduna ginnaaw boo génnee ci coono la nga jàppe woon coono nga am xéewal goo xam ne ci temps bu gudd lay doon ndax diir bi ngay tëdd ci bàmmeel lay gën a gudd li nga dundoon ci sa àdduna diir ba ngay taxawaat bis pénc ci juróom fukki junni at mooy gën a gudd diir ba ngay tàbbi biir aljana bu la yàlla defalee yërmandeem yàlla na ko yàlla boole amiin moo gën a gudd kon nag coono bi nga amoon ci temps bu gàtt boobu ci sa existence dee ko bàyyee xel la yàlla y fay te mu nar a gudd lool ci jamono bu gudd moo tax mu ni in taxtamil saa boo yenoo fii zamanin qalilin ci jamono bu gàtt bu néew masaqatan coona li zayni ñeel ñaar yooyu xam-xam wala jëfe yaa xalili yow sama xarit taslam kon de da nga mucc wa taxwi te da nga làq baxdahu ginnaaw coono bi nga tudde woon coono tanauman ak xéewal dëxran tawilan ci diir bu gudd bu yàgg fii jinaani si sama ca àjjanay borom asamaaw àjjana gën a yàgg ndax àjjana amul jóge àdduna nag lu mu yàgg-yàgg da nga fiy jóge waaw am na weneen woy wu ko sëriñ Babacar Jaxate sëñ Mbay Jaxate radiallahu anhu mu maam Xaadima Jaxate kala taalibi sëñ Tuubaa bu dëggal ba woyoon na ko ci woyin wu rafet dafa wax ni bul déglu kenn jëfal bul gestu kenn dawal ku dee ñu fab sànni fee delsi yi wax ak ñi fi des kóllëre mat la fasak koo xam ni kii gorewul àdduna nag gorewul ngir ñépp lay xala mbas day dox di mbas aka tas yaakaar kay waru nit mag ak ndaw ak góor a yem waaw mu ni mag ak ndaw ak ñépp a yem waaw mu ni koo gis day mujj du nekk tus waaw xam nu waxeete waaye nu mu ko daane dati waaw kon mu ni nit ki kon buy am kóllëre da ko fasanteeg àjjana ndax àjjana moom du jeex doo fa jóg waaw àdduna nag léegi nga jóge fi waaw léegi nga jóge fi waaw mag ak ndaw ak góor a yem waaw mu ni waaw nu mu ko waxeete wooy dafa wax ni xaaral ma xool wooy ba waaye wooy wa bul déglu kenn jëfal bul gestu kenn dawal ku dee ñu fab sànni fee til si wax ak ñi fi des kóllëre mat la fasak koo xam ni kii gorewul ngir àdduna nag gorewul ngir ñépp lay xala mbas day dox di mbas aka tas yaakaar a kay waru nit mag ak ndaw ak koo fi gis dunyaa ngi koy nege bis waaw wooy waa ngoog mag ak ndaw ak koo fi gis dunyaa ngi koy nege bis daal ni dunyaa soxal na ku nekk sox bu rëy di ko nëg te sox bu tàkk ba nuy rët muy soxal ñi fi sës soxam bi képp ko am ak ruu mu jib ci sa kaw xamal ni ku dul yàlla day mujj far ni melas xamal ni yàlla ka bindoon ñépp a fii xala des nde picc sax du fi des nan wàcc ci àdduna mbas waaw kon mu ngi noonu waaw kon loo xam ne day jeex te fële nga jëm du jeex jëlal la dul jeex rek waaw sëñ Murtada doon na ko wax ibnu xaadim rasul nee na waaye ki yeewu mooy ki nga xam ni li dul jeex da koy gënal liy jeex kon àdduna lu mu neex day jeex lu gàtt la te boo duggee àjjana dootoo yëg coono
te daa iman lay doon danga fay sax moo tax sëñ Tuubaa ni kon coono boobu bu ko jàmbat jël ko li wajhillaahi rek ci temps bu gàtt boo duggee aljana mu nekk temps bu gudd ci biir ajjana yi borom asamaan. kon ñu taxaw foofu mbokk yi seen mbokk fi nekkoon sëñ Abdoulahi Diop Bichri lu ci dëng na ngeen xam ni man la lu ci rafet lépp Cheikhul Khadim yi nu ko woyal yàlla na yàlla defal dégg ak toog yàlla nañu teg ci yoonu siraatal mustaqim nu ngi sant mbokk yëpp di gërëm ñëpp di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal yàlla na yàlla defal nu dégg ak toog wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Si vous voulez recevoir les informations à chaque instant maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.